الله الرحمن الرحيم والسلام على سيدنا محمد وسلم تسليما. هذا القصيدة هاجمية قالها محمد عبد الكريم سامبا جار يمدو بها شيخ إبراهيم فال يمدو بها شيخ إبراهيم فال شيخ إبراهيم فال رونق ما واسم تدي فوكو جوت Bamba ko sempi mraw yaram binan faal Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot Bamba ko sempi mraw yaram binan faal inna suyuxi wasaabu suyuxi man ñooy say jarab nga di seet yaram binan faal siwal bakki nawmu saadatuna badan koo xam ne doo ñoom du yow yaram binan faal jamiu jiilika fi juudin wa fi karamin léeg na ñoog yow nga daan yaram binan faal kullu sawadina wal bidani masirhum ñoo seede wax li ci yow yaram binan faal wa baabu baytika maftuun li qaasidi tabuy xaraf dal di bég yaram binan faala in qaala dayfun salaamun inda baabika may yaa di saafonte ak moom Cheikh binan faala inna rijaali sidaadin mukramiina maxan lamor nañoo yëngu ubleen Cheikh binan faala inna rijaal sidaadil mukramiina man lamor nañoo yëngu ubleen Cheikh binan faala tataawulu kullum li nayli baayika te kenn jotul le ci yeel yaram binan faala qad zaaratuka sidaadul aqwiyaa mal te kenn leen ci dara yaram binan faala wa man atayka awlaadu damili ataw di daw di ramba fi yow yaram binan faala awlaadu garmi abidun samba jaaram bay neena awlaadu garmi abidun inda baytika tey lingeera di seyxi Cheikh binan faala wa kullu man qad ara ma qad uniltu yakun di roy ta xam ne du yow yaram binan faala wala yudanika fi adan hatta adun bur yàlla moo la ko may yaram binan faala wa man yumaari ala maa qad uniltu huna te mos moo xam ne du yow yaram binan faala innal fuada jami'an waafiqiina taw
di diglu tey sa digal yaaram bi nan faala wala yuxaalifu amran man amarata fahum ñooy jaam yu dul daw du yokkal cheikh bi nan faala wa anta juwaadu aqraani samaani maan déeful werante ci lii yaaram bi nan faala aalul awaa'ij jaa'u wala simiina bukaaba fi yow ku del si dire cheikh bi nan faala ahlul awaa'ij jaa'u wala simiina bukaaba fi yow ku del si dire cheikh bi nan faala lakkal wilaayatu bayna naasi saa'iratan sag wàll yoo njëkk a feeñ yaaram bi nan faala lakkal wilaayatu bayna naasi saa'iratan sag wàll yoo njëkk a feeñ yaaram bi nan faala alul balaaqati wala saariqaati battan mos nañu wax lu mel ni cheikh bi nan faala alul balaaqati wala saariqaati battan mosuñ fi wax lu mel ni cheikh bi nan faala alul balaaqati wala saariqaati battan suñu fee wax lu mel ni cheikh bi nan faala hum yamdahuuna faqat lakinnahum jaalo yees nañu lii ma la wax yaaram bi nan faala xat fuqta haaruuna fi juudin wa fi karamin sama mu bég tey ci seen yaaram bi nan faala xat fuxtaaruuna fi juudin wa fi karamin samaas gi tey yaa ci sul yaaram bi nan faala lam yamdahu suara kullul kiraami man ma wayla man yaa ma saf yaaram bi nan faala Seex Samba Jaara Mbay neena lam yamdu suwara kullul kiraami man wayla man yaa ma saf yaaram bi nan faala allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim amiin maam Cheikh Ibrahima Fall